فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عمل الصالح ولا يشرك بعبادة ربه أحد. الله ربي ولا أشرك به شيئا ولا حول ولا قوة إلا به. اللهم اجعلنا من المتقين الذين تتقبل منهم ولا تجعلنا من الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit mbokki taalibe bi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziara. seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye moo dellusi ak yéen ci addiinu nasiha di ziar baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jataay bi. ñu dikk rek ci fi nu yamoon biñ mujjee andi addiinu nasiha mu jëmoon ci noon yooyu nga xam ne mooy li yàqal doomu aadama bi muy bànneex ak seytaane ak àdduna ak bakkan. xam ngeen ne ñu ngi woon ci seytaane ni nga xam ne noonu la mën a yàqale jàmm bi. bari na koo xam ne yàqule na te seytaane rek moo ko yóbbee. moo tax ku ko xam waxtu bu nekk da nga ko bàyyi xel, waxtu bu nekk da nga fuglante ak moom, ndax suñ borom ci boppam subhanahu wa taala seytaane moo ko ñaan mu may ko kattan, suñ borom may ko ko. ba tax na ku yàlla doxul sa diggante ak moom mënoo cee mucc. ki mu gën a soxla nag mooy kii nekk ci lu baax di góorgóorlu di jàmbaar, kooki rek la soxla. ndax am noonu la boo xam ne suñ borom moo ko xiral ci yow, mi ngi mel ne ab xaj rek boo xam ne borom da ko jël jàll ko ci yow. moom la sëñ Tuubaa di wax na li annahu kalbun alayka salata mawlaaka fastain bihi la taxlata. kon mbirum suñ borom la, kon nag waxtu nekk war nañ koy waxtaane, waxtu nekk war nañ koy fuglu di ko bàyyi xel. bari waa na koo xam ne mu ngi koy xeeb wala ñàkk koo bàyyi xel ba alak ko ay jëfam, yàq ay jëfam te du ci bàyyi xel. mu nekk nit koo xam ne ko da ngay sonn ci lu baax waaye da ngay jëf-jëfin yoo xam ne seytaane moo ko yar, nga xam ne kii seytaane moo ko yàqal, moo ko def loolu lii. te xam ngeen ne seytaane dafay soppaliku nit, day dugg ci doomu aadama bi, day nu ko neex lay mel, ndax jinne la te jinne dafay soppaliku nu ko neex, mën naa nekk bàyyi mën naa nekk doomu aadama. waaye léeg-léeg gis nit koo xam ne day jëf-jëf joo xam ne wala melakaan woo xam ne nga xam ne lii am na lu ci rax te weesu lu seytaane. kon mbokk yi mat naa bàyyi xel baax a baax. suñ borom ci joxe misaal di wax ne daye boo mënti toll ak koo mënti bokk ak noo mënti me rek seytaane mën na la yàqal. kon nit ki bu mu yëkkati mukk ay mbaggam, bu mu naagu, bu mu liggéey lu baax ba jafe ne mucc na, déedéet. moo tax alxuraan indi na ñaari xisa yoo xam ne day jàngale, muy lu mel ne te xisatu Birsiis ak Balaam. Birsiis di nit koo xam ne nitu yàlla la, jaamu na yàlla lu ëpp juróom-ñaar fukki at yoo xam ne mus sa def lu jaamu yàlla. waaye suñ boroom xiir na ko ci seytaane, ñëw na ci moom ba yàqal ko, ndax fexe na ba soppiliku jaxase ba Birsiis mi amoon ismilay azam, lu mu ñaan suñ boroom def ko. waaye seytaane fexe ba am soxna soo xam ne da ko saddum jinne, mu ñëw ci ay bokkam xam li soppaliku nit, xamal la ne kat kii li ko dal Birsiis ma mais nga xam ne nitu yàlla la, yàlla may na ko, mën na ko bu ko ñaanal dana wér. xisa bu gudd la waaye dañ koy tënk rek. ñu jël ko yóbbu ko ca moom, bañ ko yóbboo mu ñaanal ko mu daal di wér. waaye bu ñëwaatee seytaane saddawaat ko mu daal di wér di waat.
mu ñu yóbbu ko mu defaat ko mujj na yëf yi mu koy jege mu koy mujj di ko jege mu xamal ne leen te ngeen ko faa bàyyi comme moom bu demee foofa wér bu ko ñaanalee te ngeen ko faa bàyyi ñu daal di def noona waaye ci ay pexeem moom seytaane fexe ba iblis jax-jaxee ko ba mu gis soxna si ni mu taaroo ak ni melo fexe ba ñoom ñaar ñu jote te takku ko ba mu ko defee nag yàlla mu ëmb bi mu ëmbee nag mu daal di seytaane ñëw na ko yow de dañ la doon ñaanloo nga njaaloo kii ba ëmbal ko kon ay bokkam buñ la yëgee rek dana doy war biir siis daal di tiit waaye mu xawee ko na ko daal ni ngay def kon mën nga ko rey rek boo ko reyee kenn du ko xam bu doxee ngeen ne dafa wér di woon dem na génn na dem léegi danga koy rey suul ko rek mu jeex lépp seytaane la bi mu ko defee noonu biir siis njaaloo na ak moom wëlbati ko rey na ko waaye wëlbati ko suul ko bi mu koy suul nag iblis ñëw fekk ca yére ba mu fexe ba téye ca laf wa bi mu koy suul cat la nekk ci biti iblis xamal ko ne ko waa koy baax na nii moom duñ ko xam waaye daal di jógee foofa dem ci ay bokkam xamal na leen ndax géej ngeen fa wax na wax ba leen seen doom ja day wala ki ngeen fa indi woon day seen mbokk moom day xam leen ne Birsis rey na ko njaaloo na moom ëmb na rey na ko suul na ko ñu ne ko loo wax nii mu leen bu wax gëmul ñu leen dem ñu daal di ànd ak moom lépp mi ngi soppi ko nit bi mu ñëwee ñu taxaw laaj ko muy kii ñu ne ko yow danga rey kii suul ko mu ne déedéet commencé wax iblis joxoñ leen xool leen bu maa ngi ne xool leen catlee sulli leen bu ngeen sullee fee danga gis ñu daal di sulli daal koy gis bi loolu amee nag coow la daal di jàpp kii nga xam ne mooy iblis daal di gisaat Birsis xamal na ko daal lii yëpp man ci dugal daal xamal na ko man seytaane la maa soppikoon di ñëw ci yow ci melokaan yi ma doon dikkee waaye di dem ci ñële kii maa ko doon feebar léegi nag mën naa la musal ba nga mucc jaaxle na tiit na mu daal di nangu mu ne ko nooy def mu ne ko danga may sujootal rek bu ma sujootal màggal ma rek soo fee ni ma defoon ne ba nga def lii danaa mën a fexe ba ñoom it loola jeex Birsis daal di def noona daal di sujootal seytaane bi mu ko sujjootalee nag daal di koy bakk iblis rek daal di xàqataay daal di ree daal di na ko man nag seytaane la iblis la léegi nag yàqu nga li ma dal na la mooy wedd nga yàlla kon nag bis nag tey maa ngi ñooyam boo xoolee lu mel noonu suñ borom mi ngi koy nettali ka masala seytaan is qaala lil insaani ukfur falammaa kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu llah rabbul alamin wa kaana aqibatuhumaa annahumaa fi nnaari xaalidiina fiihaa wa zaalika jazaa'u zaalimiin seytaane day wax nit ki weddil day fexe di la jaxas-jaxee ba nga weddi boo weddee nag mun na nag man nag dañ naa ba set wecc yow man nag damaa ragal yàlla ndax xam naa yàlla moom mbugal mi la nar a def ak la mu war def man moom ragal naa ko yow bi ko ragul nag man pare naa ci yow sama yoon nekkutu ci yow suñ borom wax na yéen ñaar ñëpp na su boobaa sawara ngeen jëm te fa ngeen di sax Birsis na looloo ko dal ko loolu dalee nag mu daal di nekk weddi yàlla daal di nekk ci ay caaxaan daal di nekk ne nit koo alku nit koo xamante ne bii lam doon def lépp ci lu baax yàqu na suñ borom tëkk ko nag ci li nga xam ne moo di mbugalam ma kon loolu luñ ciy déggee mooy dayo boo toll rek xam nga mën nga wax ne kon ak nitu yàlla la woon nit mën nga xam ne wàllu yu la woon waaye teewul dem na ba seytaan yàqal ko bari na ay wàllu yoo xam ne yàqalu nañ bari na kilifa yoo xam ne yàqalu nañ te dara waralu ko dul seytaane mi rek la moo tax kon ku mat a bàyyi xel ko mat a fóolu la ci ay taxawaayam ci ay pexeem ba nga xamante ne bii jaam bi waxtu nekk rek dana góorgóorlu ci boppam ci jaamu yàlla waaye ci tudd yàlla waaye ci moytu ko ndax suñ borom da koo may gi nag dana soppaliku nit dana soppaliku lu ne te bu ñëwee kattan gi mu yor ak pexe yi mu yor maritali te dañuy wax ne moom ak fiiram li ci ëpp
nga xam ne bu ko firee neen du mooy jigéen. moom mën nay fexe ci anam yu nekk nag waaye day wax ne moom saa soo xamee ne bëgg na gis na ko ko jaaxal moom lim lay tëkkoo mooy lim lay rëbboo fi mu lay rëbbee mooy seytaane day def sopp jigéen lay wut bu wutee jigéen rek incha allah foofa munoo caa mucc moom munoo caa mucc kon moom ni muy def rek mooy seytaane ci boppam bala laa jekku dëgg-dëgg moom jigéen lay jaar ak yow. kon mbokk yi lu yaatu la waaye seytaane moom jigéen mooy fiiram goo xam ne bu ci fiiree rek du sooy ndax bu dee jëmmi seytaane sax inna kayda seytaan daif waaye inna kayda kunna adim ok kon li nga ciy dégg rek mooy ku ñu fexee rek foofu li lay buñ la naree jaaxal foofu lañ lay jaare kon yàlla ñaar musal seytaane te defal ñu ndimbal zaahiran wa baatinan te ñu koy bàyyi xel waxtu nekk rek bañ a naagu waaye bañ a jàpp ne mucc nañu ak kuñ mënti doon rek waxtu nekk nañuy góorgóorlu ci lu baax ci tudd yàlla ci fas yéene laabal suñuy xol fas yéene seetal suñuy xol waaye fas yéene bëggante soppante ndax dara tax seytaane du fa jaar ndax du lore di dox ci diggante yi di xëccoo ko ŋaayoo ak def lu baax wóobatu ko yàqaat ko loolu seytaane mooy liggéeyam rawatina ñi ne ci lu baax ñooñu rek la gën a soxlawoo kon ñu wàcce foofa kàddu yi rek ñu xaar ci ñaareelu xaaj bi waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu